te Sénégal wallahi li fi nekk ci pétrole li fi nekk ci gaz Sénégal mënu ko jeexal fii ak ay téeméerat lii ba mooy ne pétrole am na Sénégal gaz am na Sénégal passé na ñeent fukki at Sénégal am na diamant Sénégal am na or Sénégal am na marbre Sénégal am na cuivre Sénégal am na calcaire li ñuy defaree ciment yi Sénégal bu ko neexoon mu def fukki cimenterie fii ak juróom fukki at ciment du jeex bu dul woon gouvernement bi ni mu mel ay taxe di defaral seen bopp ak seen njaboot kenn du fanaan ci luwaas ñëpp danañ am kër ah bu dul woon gouvernement bu Sénégal bu doon suñu kilifa yi ni ñuy dugg ni ñuy luubalee moo ko ma ci xalab lii réalité la bu fi nekk mooy li ko tàmbali Saint-Louis ba Cap Skirring géeju Sénégal yëpp pétrole gaz bi noonu buñ ko delloo ci askan bi kenn fanaan ci néegu ñax benn banque du fi nekk usine ciment yi mënoon nañoo jaay tonne 25 000 francs ciment tonne bi bu nekkee 25 000 francs kan mooy toji jànj di ko def banque réew moo dem da nga fekk ay ministre am fa ay château te yow ba ngay falu néegu banque sa papa ak sa yaay ci lañ nekk yow nga falu amoo ñetti at nga tabax ay kër diamant am na fi or am na fi cuivre am na fi manganèse am na fi même zinc am na Sénégal man li ma jàng mooy cosmographie cosmologie foog nga def géologie boo nekkul géologue doo mën a jàng loolu waaye nan la ñu bëgg a def li génn fii danaa joxe misaal mooy sara bi bukki defoon xam ngeen bukki